bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi nu ñëw ak yéen ci sunu bindub tey ci Xurratul Ayni ni nu ko baaxoo defee rek. xam ngeen ni ñoo nga yemoon ca xëtum fukkeel ma ak ñaar war a tàmbalee ca faratay njàpp. mu ni faratay njàpp juróom-ñett la. li ci njëkk moo di booy raxas sa kanam nga wax ci sam xel ni fas na maa yéenee def faratay njàpp ngir yàlla. kon loolu mooy yéene nag yaa ngi koy defee ci booy raxas sa kanam. loolu mooy farata bi ci njëkk. ñaareel ba moo di raxas sa kanam ba mu daj maanaam sëlmu. ñetteel ba mooy raxas say loxo ba ca say conco maanaam tàmbale ci takku jare yi ba ca conco ya loolu farata la. ñeenteel ba moo di teqale xar-xari baaraami loxo ya nga ràbbale ko masa diggante baaraami loxo yi loolu farata la. juróomeel ba moo di masa mboolem sa kawarug bopp lu mu gudd gudd. bu dee boromi létt nag bu létt ya doonee kawarug kese du ko firi lu mu taltal, waaye bu ca léttaalee leneen nag kon dana ko firi bu baree ba ndox ma dugg ko. jokk kawar sax bon na lool. lii nag jàppa tax ñuy wax, waaye kuy sangu farata bu létt ya bu talee ba tee ndox ma mën a dugg kawar ga kon dana ko firi. kon loolu mooy leeral gi. kuy jàpp masaa sa bopp ba kawar ga lépp tooy, lu kawar ga gudd gudd loolu ci farata yi la bokk. bu dee boroomi létt nag bu létt ya doonee kawaru kese du ko firi lu mu taltal. bu ca léttaalee leneen nag kon dana ko firi bu baree ba ndox ma dugg ko. maanaam bu fekkee da caa léttaale leneen loo xam ni teena ndox ma mën a dugg ba laal karaw ga maanaam loolee mu léttaale noonu ca karaw ga bu fekkee dafa bari ba tax ndox ma mënta àgg ca kawar bopp ba, su boobaa dafay firi loola, da koy dindi. waaye bu fekkee létt ya lu mu bari lu mu tal kawaru kese la du jar mu koy firi. dal cee teg ni jokk kawar sax bon na lool. daal di jàppanal gii mu wax nag maanaam moo tax mu ne lii nag njàpp tax ñuy wax, waaye bu dee kuy sangu farata moom bu létt ya talee ba ndox ma mën a dugg kawar ga kon dana ko firi. maanaam bu létt ya talee ba tee ndox ma mën a dugg, donte létti kawar la, donte létti karaw kese la, waaye dafa tal ba ndox ma mënta àgg ca deru bopp ba, su boobaa ci koy sangu farata bu boobaa da koy dindi, day dindi létt ya. kon loolu mat naa leeral baax a baax donte ne létti karaw la, waaye létt ya teena ndox ma mën a àgg ca deru bopp ba ci kuy sangu farata, su boobaa dafa war a firi létt ya ngir ndox ma daa war a àgg ca deru bopp ba ci kuy sangu farata. dal ni kawarub kese ak yu ak bu ñu ko raxee nag ñoo yem ci loolu. kon mi ngi noonu leeral na ko noonu. kawarub kese ak bu ñu ko raxee ñoo yem ci loolu. maanaam kii sangu daal moom bu fekkente ni ndox ma teena maanaam kawar ga wala létt ya teena ndox ma àgg ca deru bopp ba dafa war a firi létt ya. bu dee kawarub kese la ak bu ko raxee lépp ci yem. juróom-benneel ba moo di raxas say tànk ba ca say dojor. toppatoo xóot ya ak ras-ras ya ak diggante baaraami tànk ya. juróom-ñaareel ba ci faratay njàpp yi mooy cër booy raxas nga ragg ko te bañ a baril ndox ma, maanaam ragg bomb. waxuñu rek ngay jël say loxo di raay, waaye da nga war a bomb. juróom-ñetteel ba moo di jokkale cër ya nañu la ko waxee. boo raggee ab cër bàyyi ba mu fendi nga door a raggaat beneen kon sam njàpp yàqu na. kon loolu liñ ci mën a dégge mooy gaawantu rek, mooy gaaw, mooy sësale. kon juróom-ñetteel ba mooy gaaw gi nag waxuñu na ngay parax waaye dañoo bëgg cër boo raxas rek nga gaaw teg ca ba ca tegu balaa mu fendi, ndax bu fendi rek njàpp ma day yàqu. nee na boo ko fàttee nag te fàttaliku ko te njàpp ma fendeegul, maanaam te njàpp ma fendi, fekkee da ngaa fàttee ab cër te bi nga ko fàttalikoo fekk na njàpp ma fendi mooy maanaam fekk na sa cër yi wow, kon da ngay def la nga fàtte woon rek yem ca. bu fekkee bi nga koy fàttaliku nag
féndeegoo maanaam cër yi tooy na ba léegi su boobaa da ngay def la nga fàtte ba noppi daal di far àggale wala njàpp ma encore moo tax mu ni bu féndeegul nag kon da ngay def la nga fàtte te baamu cër ya ca war a tegu ba njàpp ma àggaat kon loolu mooy faratay njàpp yi di juróom-ñett mu ñëw ci sunna yi itam ni mu ko waxee nee na sunna ya itam juróom-ñett la kon ñoo ngi ci xëtum fukkeel mi ak ñett ci Xuratul Ayni nee na sunnay njàpp juróom-ñett la ci njëkk moo di raxas say loxo ba ca sa takku jara booy door a tàmbali raxas say loxo ba sa takku jara wala boog fi ngay takk montar loolu raxas gi nga koy raxas loolu sunna la. ñaareel bu mooy galaxndiku nag mooy nga jël ndox mi dugal ko sa gémmiñ yëngal ko génn ko. saraxndiku mooy ñetteel ba saraxndiku nag mooy nga jël ndox mi xëcc ko ci sa bakkan xëcc ko. ñeenteel ba mooy fiiru nag mooy nga ëffaat ndox mi ci sa bakkan mu génn comme booy ñandu na ngay def loolu mooy ñeenteelu sunna yi. juróomeel ba mooy masaa say nopp biir ak biti. juróom-benneel ba moo di balaa ngay masaa say nopp nga tooyalaat say loxo tooyal bu yees maanaam bu fekkee da ngaa masaa sa bopp ba noppi balaa ngay dem ca nopp ya sunna la ci yow nga tooyalaat loxo yi doogu masaa nopp yi kon tooyal gi ngay tooyal say loxo balaa ngay masaa say nopp loolu sunna la mooy juróom-benneel ba. juróom-ñaareelu sunna yi njàpp moo di masaa sa bopp ba ca sag doq nga dellu siwaat say loxo ba ca sab jë. juróom-ñaareel ba moo di boo masaa sa bopp ba sag doq loolu farata la waaye retour bi nag maanaam jóge ci sag doq ñëwaat ba ci sab jë loolu sunna la kon mooy juróom-ñaareel ba. juróom-ñetteel ba moo di toftale cëri farata ya bañ caa jiital benn bu mujj moroomam maanaam juróom-ñetteel ba ci sunnay njàpp mooy toftale farata ya nañ la ko waxee woon nga tegalee ko noonu bañ koo safaane. kon loolu mooy sunu bindu tey ñu yemani foofu incha allah bii di ñëw ñu war a tàmbale ci ba tey ci xëtum fukkeel mi ak ñett war a dem ci yeneen leeral jëm ci njàpp incha allah ci Xuratul Ayni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.